waaw dama ci am mbégte lool lool, kontaan naa ci trop. Ma ko ci gërëm di ko sant di ko ñaanal, ndax nga jur doom mu nangoo jàng dem tey ba am lu mel ni bac S1 avec mention très bien, aw ma lu dul di ko ñaanal di sant yàlla bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ko dimbali ba mu am lii moom. Amul nag secret, moom moo nangoo jàng, ñun tam ñu gunge ko jàppale ko ba nga xam ne tey résultat yi mu am am na ko. Waaye moom la, lépp moom la, ñi koy gërëm di ko sant ndax palmarès bi mu am. Li may ñaax xale yi, surtout xale yi jigéen ni, mooy nañu jàng. Tubaab dafa naan seul le travail paye, soo liggéeyee rek di nga gis résultat. Te ñu wàññi li nga xam ne moo leen di distraire, bu nga xam ne duñu mën a egg fu ñu bañ a egg. Mais tey résultat yi ñu gis surtout ci côté jigéen ni, mooy jigéen ni ay jàmbaar lañu, dañoo nangoo liggéey te di góorgóorlu, di yóbbu liggéeyu kër ak liggéeyu école. Waaw xam nga tam ku bëgg dara da ngay def dara. Moom dañu privilégié jàngaam, waaye n'empêche dafa doon liggéeyu jigéen, ndax jigéen la. Suba dafay dem am borom kër, mu nekk këram, def na day liggéey, mais période jàng day ñëw mu jàng, su wàccee su jàngiwul mu nekk ci waañ bi wala nekk ci travaux domestiques yi à la maison. Donc dafa yóbbaale ñaar yëpp, may ñaax jigéen ñi nag jàng bi baax na tam, waaye liggéeyu kër gi tam baax na. Waaw te parents yi tam ñu leen di ñaan ñu allégé liggéey yi pour permettre jànka itam ñu mën a jàng seen i leçon, def seen i exercice bu baax a baax ba de suba ñu mën a am résultat yi nga xam ne ñëpp dinañ leen félicité. Ñu ngi koy ñaanal étude am yi mu yomb, parce que moom naka jekk depuis mu commencé jàng ba tey dafa nangoo jàng, depuis primaire ba secondaire ba nii yëpp day jàng. Donc amuñu lu dul tàllal suñu loxo, autorité yi ñu jàppale ko, ndax xale yi ku leen accompagné rek ñu egg, te ñoom ñoo nekk futur demain bu Sénégal. Donc nañu war a def tous les moyens accompagné leen ba nga xam ne bu ëllëgee duñu dem uti ñeneen ñi nga xam ne dañoo am ay xam-xam pour ñëw diriger suñu dëkk, suñu doom yi nga xam ne dañoo nangu jàng, autorité dañ leen war a jàppale accompagné leen. Ñun nag ñu ngi xaar, defaguñu amaguñu benn kii bu ñu kii, waaye yàlla baax na, ñu ngi xaar.